Boy dogo ci say mul fa joncune sama xol bi feex na ba ma la gisee sama doom toogal dégloo tey laa lay gindi soo nangu wey lépp loo fi sunu yaay daan xalima bi dam nañ ko daal seetu lan la lii lépp ci daan tàng na ti sedd bay saxaar nangu ni dama ay baax na ngay nangu li la yàlla may doo gis fay daal la may dikkee du lu ma tay man dama ay baax na ngay nangu li la yàlla may léppay ndat say daal la may dikkee duma la way ci yaay duma la way ci baay ci sa jikko ji laa lay wayal aduna du neex ba ma gis ku mel ni yow yaay sama baby love sama guide la ñu ngoro la nga baax takk la nga baax bi nga sëy sëy nga gën a baax sëy si woo yëngal kër gi daalin ko tey bi jee kii dina toggal góor yàkkal góor waxtaan bu njëkkeem sëy si woo yëngal kër gi daalin ko tey bi jee sa jikko ju rafet moo la def daalin ko sa sëy bu rafet moo la def daalin ko tey jirim samba mi yàlla lu yàlla la ñàkk ndey baay moo gën a metti ci àdduna gisu fi ndey gisu fi baay jirim la te li metti na ñàkk ndey ñàkk baay moo gën a metti ci àdduna gisu fi ndey gisu fi baay moo jirim la te li metti na Baba Jaxu ba sa maam jëri kole wax mi ci song jàmbor ma jor jokkorle
bëgg mu la sonal sama mbëggeel dëgg la. Oh bayo xol bi xamal na ma soo bëggee tamit dëgg li ngay dundu leneen la. Oh bayo ko fi defal lu baax te lu bon la lay fay. Ko fi defal lu baax te lu bon la lay fay. Aduna sa xarit mu mën na doon sonal. Dama ko ji teranga mu fay ma lu bon. Li nga tàmbale pare ko. Badolo lay doon rek ba dee. Ci ko jam lay dundee. Li nga tàmbale pare ko. Badolo lay doon rek ba dee. Defal naa la